salaamaaleykum suñu mbokku téléspectateurs yi ñuy seetaan ci seen programme Hass TV rawatina les internautes yi ñuy seetaan ci diaspora bi les sénégalais de la diaspora ak ñi nekk ci biir réew mi yëpp dans les 14 régions ginnaaw ba ñu leen nuyoo ku ci nekk sa tur ak sa sant ñu ngi dellu di leen dalal ci seen émission bi nga xam ni mooy yaatal géew bi yaatal géew bi nag comme ni ñu koy defee saa su ne lépp loo xamante ni ji dafa soxal ni ki ay xabaar yuy wadd bàyyeekoo ci kilifa yi nga xam ni yàlla teg na leen ci bopp réew mi seen xam-xam màcc jëm ci fànn yu bari tey nag moo tax ñu daal di déplacé wu ñëw fekk ci ki nga xam ni yaakaar naa ni kenn dutu ko présenté Sénégalais yi même en dehors du Sénégal muy monsieur le ministre Thierno Lo tey moom la ñu fas yéene dalal ci seen biir émission bi nga xam ni mooy yaatal géew bi kon laata ñuy xuus ci laaj ak tontu yi nga xam ni war na dox suñu diggante dañ koy jox kàddu gi rek mu daal di nuyoog mbokki téléspectateurs yi waaye nuyoog mbokki Sénégalais yi waaye nuyoog tamit ñi nga xam ne ñooy kilifa yi nga xam ni ñoo ñuy jàkkaarloo ñun di ñu seetaan te di ñu bàyyi xel kon monsieur le ministre dañ lay jox kàddu gi nga nuyoog askan wi rawatina ñi nga xam ni ñooy les Sénégalais de la diaspora. waaw maa ngi nuyu seen téléspectateurs yi di nuyu ñi nekk fii ak ñi nekk ci biti yëpp te di yaakaar ne waxtaan bi nga xam ne bi lee war nañ koo am ak ñoom yàlla dinañu dimbali ba mu nekk njariñ pour dëkk bi njariñ pour nit ñi ak ñun ñi nga xam ne aussi ñu ñooy exprimer wu ñu am ci ay retours yoo xam ni peut-être li ñu yaakaar ne moom mooy dëgg di certitude peut-être dañ ko war a corriger mais dañ ko war a maintenir. ci loolu ginnaaw nuyoo yooyu laaj bi ñu lay jëkk a laaj rek day jëm ci parcours ki nga xam ni mooy monsieur le ministre Thierno Lo dont ñi nga xam ni ñooy nouvelle génération bi ñu leen di wax génération 2000 xañ na dinañ desee ràññee wala ñu xam carrément kan mooy Thierno Lo mën nga dellu ci sa jaar-jaar rawatina sa parcours politique. waaw question bi ma posé dinaa ci sawar pour répondre ci ndaxte sénégalais yi seen bopp boo duggee ci langue politique rek dañuy defe ne politique métier la yaakaar aussi ne loo am ci politique nga ko amee am na lu may wax ci neexul politiciens yu bëri mooy dama leen di wax ne leen man sama premier emploi bi ma am du décret présidentiel moo ko signé dama am jaar-jaar ndaxte je suis un homme aux 12 métiers plusieurs métiers sax je peux dire parce que d'abord je suis transitaire je suis un spécialiste en énergie damay def ay dimensionnement d'ascenseur de climatisation et de froid li tax ñun suñu jaar-jaar am intérêt ci réew mu mel ni réewu Sénégal ñun dañ nekkoon ci benn multinationale bu nga xam ne bile suñu filiale mooy filiale bi gënoon a dox fii ci Afrique de l'Ouest chiffre d'affaires bi ñu ci doon def benn filiale du ko def ñi doon liggéey chiffre d'affaires bi ñun ñii la woon ca amuñu woon ab conseil bu nekk suñu gannaaw di bind di ñu jox ak di ñu liirloo li nga xam ne bile moom la ñu doon def mooy am suñu xam-xamu bopp ak nangoo liggéey ba tax ñu doon grimper nekk ci chef de département ba yàgg ñu nekk directeur technique ba yàgg ñu nekk directeur des services techniques et commerciaux ba yàgg ñu reprendre filiale boobu nga xam ne bi fa lañ daawoon di liggéey li ñu ko may nag liggéey dong la dañu xam ne xaalis kenn du ko lijjanti da ngay liggéey di monter parce que tubaab booy liggéey ak moom di jóge ci ay postes yu ndaw di monter parce que yaa ngi def ay chiffre d'affaires moom xamul masla soo ko indilul xaalis bu bëri du la defal lim la war a defal ñun nag li doon suñu affaire mooy on est des agents technico-commerciaux yoo xam ne ñun ñoo def les plus grands chantiers du Sénégal pour un pays en développement porte man mon empreinte su ngeen jëlee toutes les banques du Sénégal BICIS EGBS CBAO Banque centrale agence su CBAO nekk ci région yi yëpp et le méridien président man mii maa ko def le dernier chantier que j'ai réalisé avant d'être ministre conseiller d'Abdoulaye Wade c'est l'immeuble de la Sonatel qui se trouve en face de la cathédrale donc ñun li ñu doon def dañ ko mënoon formé ci ay xale yoo xam ne ni machine bu panne ci Sénégal actuellement en matière de climatisation ou bien de froid bu ko sumay technicien defalul kenn du ko defar ci Sénégal kooku man maa koy wax j'étais un agent commercial boo xam bi toutes les filiales yi fi nekkoon dañ ma daan recherche pour bëgg ma débaucher mais kenn mënu ma woon débaucher parce que dama nekkoon dans une société boo xam ne bii dama mujjoon ba créer une famille avec mes ouvriers yooyu mënu ma woon a dem kenn mu woon woon débaucher ca jëloo département bi yëpp ca nit gars yi soxla ñu ay département nit ki lañ soxla pour que bu dikkee mu développer seen secteur man nag ku ma doon jël da nga may jëlaale ak samay ouvrier yëpp
te kooku kenn nangu koon moo tax ma dem ak ñoom ba filiale bi ñun déposé ñu bilan de ñoom dañoo toog Sénégal xam nga ñun ñoo bokkoon ak Elio Hydro-Québec ñi nga xam ne bi ñoom ñoo jëndoon Sénélec man ci groupe boobu laa bokkoon bi ñu rompre le contrat avec eux nangu Sénélec ci ñoom ci lañ ne Sénégal ñoom dañ koy quitter bi ñu koy quitter di dem man ma reprendre filiale bi parce que les contrats d'entretien yi ñu doon am avec les banques ak yëpp banques yeeg yëpp man lan xamoon parce que directeur bi fi nekkoon Saly la daan nekk di def ay karaoké di def naan voile mais man maa daan liggéey moo tax bi ñuy reprendre société bi mu bëgg a toog entrer en compétition ak man dafa yeewu rek fekk société yëpp signal ma ay contrat moom mu jéem amul dara mu ñibbi France man ma toog jëlaat société bi di ko doxal donc loolu liggéey moo ñu ko may bon foofu ñu jaar nag dafa nekk jaar-jaar boo xam ne bii de 1978 ba 2003 ma soog a nekk ministre conseiller Abdoulaye Wade soo xoolee suma jaar-jaar 38 ans de secteur privé kenn du ko comparer ak ay 9 ans de secteur public nit ñi il faut ñuy ràññee xam ne am na Sénégalais yoo xam ne dañu am jaar-jaar liggéey ci seen réew ba ñëpp xam leen man j'étais un agent commercial redoutable Sonatel bii ba muy tudd Télé Sénégal soo demee foofu maa yoroon seen installation yëpp xam nga fan lañ ma daan wooye Lo Damétal Damétal mooy société bi ma nekkoon li tax ñu may tuddee Lo Damétal c'est parce que sama liggéey dama ko doon jox ak xam parce que tubaab yi ma doon liggéeyal bugguma ñu yab ma te booy liggéeyal nit bañ mu yab la lam la dénk def ko na mu gën a rafete man masuma def marché di soumissionné directeur bi nekk sama société di ci dindi benn virgule il ne faisait que accompagner ma signature parce que dama maîtriser woon li may def boole ci fayda ca ba pare di def ay chiffres loolu nag jeunes yi war nañ ci copier xam ne xaalis kenn du ko lijjanti dañ koy liggéey parce que ñun ñii ñu gis léegi xamuñu suñu jaar-jaar gis ñu nekk ci télévision yi di wax ba ñu gis ñuy dawal ay oto ñuy toog di defe ne xaalis bi dafa yomb man dama daan xëy fii le matin sama doom yi nekk fii weekend ba weekend te weekend sax dafa duñ ma gis dimanche bi lañu may gis parce que d'abord su may ñëw daa leen fekk ñu tëdd ñoom bu ñuy ñëw fekk nañ ma dem maa nga yoonu Mbour maa nga yoonu Saint-Louis maa nga yoonu Ziguinchor biir dëkk bi fu ma toog gis ñu def ko wërale ko ak ay zinc tu sais moom sama approche kan la gardien bi nekk ci bunt bi lay jëkk ñëw laaj ko ne ko kan mooy tabax bëgg a tabax fii soit mu ni ma diw la ma ne ko ban architecte la mun ma architecte tel la ma départ dem ci architecte bi su ma dikkee ne ko gis naa si seng yi nga wëral fële immeuble ngay bëgg a def léegi jox ma say plan mu jox ma plan wu bâtiment yi bu fay bëggee R+18 la na nekk R+20 bu ma dikkee toog sama kër defal ko samay étude defal ko plomberie defal ko climatisation defal ko ascenseur defal ko yëpp loo technique yëpp laa koy defar bu ko defee ma jox ko mu jox ma ko bu jëlee entreprise génie civil am entreprise day ñëw bu ñu réaliser chantier ma def loo technique yëpp moom mu ñëw enveloppé ko ak génie civil am bâtiment bi taxaw noonu laa daan liggéey ak CSE ak Fougerolles ak Jean Lefebvre toutes les grandes entreprises du Sénégal ma leen daan service de bureau d'étude du ñu jotee dañ may indi li plan ma def études yi jox leen ñoom ñu jël seen maçon wërale mais lépp maa ko daan def ñu may jël en sous-traitance kon ñii di nekk di mbébatoo ko mbar di wax man duma seen morom dama jàng liggéey ci réew mi chantier yi fi gën a sérieux yëpp maa ko fi def parti socialiste ñoo fi yoroon machine climatisation yi gën a garaaw ci Sénégal maa ko def Serre Sorano maa ko def Méridien président bi d'entourage ñëwee fii ak saoudien yi maa ko posé foire bii ngay gis ni machines yi fi nekkoon ay centrifuge lañ ko tëddoon gars yi ñoo ko wekki boo demee banque yeeg yëpp maa ko def plus nag ñu doon jaay ay matériaux de construction di jaay fer à béton ñii nga xam ne bi ñu ngi nekk ay Dame Diop Mansour Bokar Samba Dieye ñi ngeen di dégg yëpp ay Cheikh Seydi diplôme yëpp ci suñu loxo la ñu jaar ñun ñoo naan jël matériel di leen ko lebal ñu koy fay nu mu leen neexee ba tey jii ñu nekk ay capitaine d'industrie donc ñun dañoo jëf ci Sénégal avant que ñuy dugg ci politique bi nag bi ñu ci duggee man j'étais un membre fondateur de la CDP Garab gi ak le professeur Iba Der Thiam président Ablaye Wade gis ci CDP Garab gi ni ñu taxe woon ak cadre yi ci nekkoon mu tëb ne nañu fusionné man d'accord ma woon ci fusion bi ñuy def fusion bi maa ngi tëdd hôpital ba ma génnee hôpital di soog a génne hôpital la gaa yi dem foire ba jox ma discours bi ñu fa doon def keroog ci fusion man mi maa ko lire bi ñu ma joxee discours bi dama ko xotti wax li ma xalaat ci sama dënn
parce que sama dënn li ci nekkoon mooy CDP nekkoon na benn famille boo xam ne bii kenn waru ko woon a yàq ñun ñoo waroon jël relève bi après Abdoulaye Wade après Abdoulaye Wade ou bien Abdou Diouf sax ñu xeexoon parce que dañu ko liggéeyoon ay cadres yu bëri ay Ismaïla Madior Fall bi ngeen di dégg nii moo nekkoon responsable des jeunes de notre parti ay professeur Mame Moussé Diagne ci suñu parti lañ nekkoon ñoom Cheikh de Thialaw les plus grands syndicalistes du Sénégal faisaient partie de notre formation politique réservoir la woon boo xam ne bii ay compétences rek ñoo fa nekkoon moo tax ku fa génn da ngay am benn formation boo xam ne day jaaxal sax nit ñi waaw sur le plan du discours sur le plan de la méthodologie sur le plan des conceptions yooyu yëpp école la boo xam ne fii dañu fa doon jàng. alors président Abdoulaye Wade mu jël ma foofu 2003 2005 ma nekkoon son ministre conseiller en charge du secteur privé ma jékki-jékki bëgg a roccee ko pour delluwaat ci secteur privé bi mun ma déedéet jox ma ministère de l'environnement ma yor ko de 2005 à 2007. 2007 mu boole ma ak président Macky Sall yóbbu ñu assemblée président Macky Sall nekk président de l' assemblée man ma nekk président de la commission défense et sécurité de 2007 à 2008 2008 2009 ma nekk président de la commission urbanisme et habitat 2009 Abdoulaye Wade delloosiwaat ma si biir gouvernement bi jox ma ministère de l' artisanat et du tourisme et des relations avec le secteur privé et le secteur informel. secteur informel ak secteur privé boo ci gis mën naa nekk benn ministère plus artisanat ministère plus tourisme ministère muy 4 ministères yu ma boole jusqu'en 2012 waaw bi 2012 jotee yàlla suñu borom tudd li mu tudd le président Abdoulaye Wade dem foofu itam ma profité pour leeral fi benn affaire man du ma produit PDS man secteur privé laa nekkoon ñëw defar parti tasanteeg Abdoulaye Wade dugg si gouvernement xam nga mu dugal ma si gouvernement par ndax samay compétence parce que bu ma nekkee ministre conseil moo ma woo ba ma ñëw mun ma yow mii dama lay jox département parce que yow yaay sama ministre conseiller boo xam ne bii yow yaa may bind ma di la tontu woo professeur Iba Der Thiam mu ñëw toog mun nga sama ministre conseiller yi ma fi am yépp kii moo ciy bind di ma jox ma xam ne li muy bind ci boppam la jóge kenn bindu lukk ma dekk mu ne dama lay jox léegi département ministériel donc loolu itam ci parcours bi ci la bokk léegi nag bi ma taxawalee bi ma génnee ci président Abdoulaye Wade dama ne woon damay bàyyi politique parce que politique boo xam ne bii xuloo xaste saaga ku la war a yab la ku la war a yab la ci am na période yoo xam ne man bu ma dugguloon ci politique am na ñu bëri fa ma doon toog duñu fa toog du ma bokk ak ñoom sax jataay mais bi ma duggee ci biir politique bi lañ ma ñame di toog sama wet parce que Abdoulaye Wade mooy dem jël benn nit jël ku dul dara teg ko ci wetam dégg nga politique rek moo mën loolu mais fa ma doon toog ñu bëri duñ fa woon toog tey dégg nga bi ma dikkee léegi commencé ne damay bàyyi politique Pape Diop ak Daour Niang Ndiaye ñoom ñëpp ñoo ma seet si dama Thierno il paraît que yow da ngay looy def man leen damay bàyyi politique ñun ma non bul bàyyi politique kay fii di ma ne ba yóbbu ma bokk gis-gis ñu taxawal bokk gis-gis bañ taxawalee bokk gis-gis ma ñëw gis ne tendance yi ma doon gis PDS moo fa naroon a am ma bàyyi bokk gis-gis ne léegi man damay defar benn mouvement citoyen ma ñëw fii dem CICES bàyyi ba ci nawet bi laa ko taxawal bi ma koy taxawal CICES dafa fees ba ci bitti ma ne benn kenn du fi toll ci set kenn du fi tëgg sabar kenn du ma fa tagg te discours yi ngeen di def ay discours programme la da ngeen di wax artisanat affaire daara yi mbay mi discours yi ñu fa def keroog ay discours sur l'économie la def nañ ko ba mu jeex kenn tëggu fa sabar kenn tagguma fa bon loolu aussi beneen gis-gisu def lañ doon def. moment boobu nan la tudd monsieur le ministre. Alliance pour la paix et le développement dañ ne woon léegi dañuy wër di former jigéen ñi li nga xam ne bu ñu demee ci benn zone supposons ñu dem yëmbal di fa def ay formation pour jigéen ñi ba am fa benn nit bu feeñ ñun dañ ne bon kii di former ci yëmbal ay nit di leen dimbali ba feeñ fa kii war naa mën a nekk maire yëmbal kon bu élection locale yi jotee ñun dañuy dem présenter en tant que mouvement citoyen mais bi ñu ko defee le président Macky Sall convoqué ñu salle des banques invité ma bi ma ñëwee mu daal di ne waaw alors léegi mouvement citoyen comme ñoom Zidane xam nga il m'appelle Zidane quoi mu ne comme ñoom Zidane yi alors mënuñu leen a jox récépissé ñoom ñëpp parce que mouvement citoyen yi dafa bëri ah sama gars yi ne léegi comme Sénégal léegi boo amul récépissé duñ la invité ci plateau de télévision yi doo bokk ci élection kon ñun dañuy wuti récépissé pour taxawal parti mais la taxoon ñu jóg mooy di dimbali nit ñi ak di def politique autrement kooku mooy nekk suñu fondement moo tax ngeen gis alliance bi ñu ko defee alliance pour la paix et le développement moom nag ay parti yu ñëw nekk suñu tur mu nekk la coalition Àjjana bi ngeen di dégg loolu moo ko indi mais du ngeen xool ci débat ngeen gis benn jeune bu APD mbaa coalition Àjjana di xuloo mbaa muy saagante nit ci réseaux sociaux même man Thierno Lo xam nga leader boo ma sa gis bu bindee contribution am ku ñëw saaga ko
est-ce que xam nga ni jeunes yi da ngay daal di gis ñu commencé di saaga ko mais man xool leen dem leen ci Facebook fu ngeen gis ma bind am ko fa dugg ko ma provoqué bu ngeen xoolee jeunes yi dañuy ñëw dañ koy tëb duñ ko tontu dañ koy bàyyi foofu ak saagaam ak xaseem ñoom di développer ay idées dem moo tax ñu génn benn concept boo xam ne dañ ko tuddee débattre sans se battre ça veut dire que fu xalaat amul bu leen fa bokk man nit dana toog saaga ma ci biir Facebook mu dem jël ko inbox soo ko jëlee inbox damay dem ba récupérer ko ba mu naan ma mais monsieur le ministre est-ce que c'est vraiment le ministre Thierno Lo man ko man la kay mën naa la jox sama numéro de téléphone nga xool ma WhatsApp si tu veux man la mun ma non c'est pas possible les ministres là ils font pas ça man ko si man maay administrer sama compte maa ciy wax ak nit ñi maa leen di tontu léegi nag lii nga ma wax laa bëgg nga wax ko foo ko teg day mujj ne ma non monsieur ko dama koy bind rek mais maa ngi dem sax déposter affaire bële kon ne nag di dialoguer ak man toujours sur Facebook ba récupérer naa ci ay gars yoo xam ni adhéré nañ sax sama parti parce que Facebook dañu ci gis ni ko xam ne di tëb rek xool Thierno Lo ya kii de il est avec Macky Sall rek attaqué la sans mu xam la alors ça bu ngeen toogee expliqué da nga xamante ak moom mu kii la donc foofu laa jaar bi ma nekkee reprendre naa filiale bi ma nekkoon continuer ko di ko def mais bi ma nekkee ministre du tourisme ca sama société di liggéey ci hôtel yi di fi gagné ay marché ak affaire yooyu laa ni bu ma bañee conflit d'intérêt naa bàyyi société bi pour man dama am ay benn pédagogie bu may joxe Sénégal boo xam ne nit ñi dañ ko dul xool parce que man maa nekk ministre bi nga xam ne bi ma dikkee nekk ministère du tourisme dama dem fekk ministre yi ma jiitu woon yépp ci tourisme muy PS ak opposition yu mun di doon mu invité leen Méridien président benn añ ne leen xoolal yéen a ma jëkk ci secteur bi am ngeen ci xam-xam man maa ngi ñëw pour développer ko ci ñun ñëpp ñoo bokk Sénégal damaa bëgg ngeen ñëw ñu àndandoo ngeen di ma jox seen xalaat jour boobu bi ñu paree El Hadj Malick Sy Souris mi ngi dund de xam nga wax ci nit kiy dund dafa neex moom moo fa jël wax ndem si yàlla Jacques Bodin mun ko yow yaay nekk porte-parole du jour pour nga wax ci suñu tur parce que li Thierno Lo def tey amul fenn ci àddina bi ministre bu mas a ñëw dem jël ña la jiitu woon muy opposition ñëpp ngeen leen kaay leen ñu sottante xalaat pour que li ñu ma dénk ñu doxal ko moo ko fi jëkk a def ñoom Tidiane Sylla ak ñoom ñëpp ñu taxaw foofu Jacques Bodin jël parole ndem si yàlla na ko yàlla yërëm te yeexe ñu wax fa wax bu rafet ci defin woowu Youssou Ndour mii bi mu dikkee di ma remplacer ministère du tourisme mais inspecteurs généraux d'État yi nekkoon foofu dañ ko ne ñun waruñoo toog ngeen di def passation de service ñuy wax mais Youssou dañ bëgg soo fi jógee kii boo ko doon seet minuit ak ki na nga dem nga seeti ko pour comme xalal la da nga réussir parce que kii ñun gis nañ ko xam nañ li muy liggéey xam nga loolu seet dana xol ministère du tourisme dañu ma ko dénkee Abdoulaye Wade lu mu wax fii ci CICES ñëpp toog mu ni yàgg naa nommé ay ministre du tourisme te mësuma gëm tourisme wante ministre Thierno Lo convaincre na ma Thierno Lo di nga xàmmee mi président buy xool ak président buy jàppale kooku itam maa ko def maa fi yor tourisme am ci médaille d'or de la fédération du tourisme donc ay acte dama koy posé fépp fu ma jaar ci li nga xam ne bi moom la ñu ma mën a mës a confier ba ma jógee ci filiale boobu dem naa dugg naa donc nekk parlementaire nekkaat fi ministère yi ma jaar yépp def naa fa sama kemt lay kattan pour traduire li tax ñu jox ma confiance ca it amuma fa enrichissement parce que maay waxaat ko fii maay ministre boo xam nekk naa ak Abdoulaye Wade nekk ak président Macky Sall te mooy ñu ko benn fépp suuf man maa mën a yëkkati sama loxo ne nekk naa ministre de 2003 ba 2012 ñi ngi séddale suuf awma ci samay doom ñu ngay jàngi bitim réew kenn mayu leen bourse kenn mësuma may dara parce que du ma ñaan tey du ma jël lu lewut kooku ko ñamee ci ñiy def politique fii na ñëw mu yëkkati loxo mu wax ko maa fi toogaat ñuy wax CREI yi ma yëkkati sama loxo ne damay demander na procureur bi na ma woo man mu saytu li ma am pour bindal ma quitus pour wane ne Ablaye Wade am na ñu àndoon ak moom ci nit ñu set lañu kër gi ngeen ma fekk maa ko fay pendant 15 ans ana ba bu CIPRES moo ma ko jox donc man bokkuma ci politiciens yi nga xam dañoo dundee réew mi ba pare ñu war leen a yëpp di leen teg ay sàcc ak ñoo ñëpp ko wax danaa la tontu parce que am na ñoo xam ñi ngi toog di mbébétu maa leen gën a set fuuf parce que tàllalu ma sama loxo fenn labajuma fenn ci am ñoo xam ne mosuñoo nekk ay ministres ñoo dàq détourné fii te ñoom ñooy corrupteurs yi nekk ci biir dëkk bi nañ leen di waxante dëgg ñëpp yamuñu ni ngeen sete noonu ngeen war a reconnaître am na nit ñu sete noonu mais politiciens yëpp ay sàcc lañu ku koy wax naa fekk nga ca boo dee di nga ko layoo parce que yaa ngi tooñ ay jàmbur yu mel ne man kooku c'était à préciser donc foofu yëpp lan jaar di ñaan nag exemple yooyu na ko nit ñi copier beneen bi ma doon leen te ko ci aussi ca gars yi duñ ko wax mooy Sénégal da ngay toog nga ni waaye yi may def si sax est-ce que jar na ko est-ce que xam nga maa nekk ministre boo xam ne bii occupé naa ñaari département ministériel mosuma faa changé benn équipe bu ma fa fekk damay remplacer ministre bàyyi fa directeur de cabinet
ak ay conseillers yëpp ñu wër ma Modou Diagne Fada sama rakk la xam nga maa ngi ñoo doon xëccoo Darou Moussi maa ko remplacé ministère de l'environnement bu fekkoon ne du ma nit kuy bëgg a jubal est-ce que naa ñëw bàyyi fa directeur de cabinet ma conseiller yaam yeeg ñëpp ñi mu nommé woon laa bàyyi ñu wër ma ba ni ma fa jógee changé wu ma fa nit xam nga loolu tax ma di ko def c'est que boo dikkee fekk ay fonctionnaires yu am xam-xam di liggéey fenn ca nga bëgg a dem pour que mu gaaw doo ñëw jël say xalit yoo defoon say saak xamuñu dara di politicien nga ñëw dugal leen bu ñu dikkee duñ xam li ñuy doxal lan la li gën a tardé Sénégal loolu ci la bokk ministres yi il faut ñu bàyyi bu ñu liggéey ci benn ministère fekk fay fonctionnaire yu mën a liggéey yu xam liggéey bi tàmbali ay projet waroon ko àggale nga ñëw balayee leen jay say copain politicien nga dugal leen fa li gën a rey Sénégal gën a tardeel Afrique ci loolu la bokk parce que loolu mënul assurer continuité de l'État continuité de l'État bala nga ko mën a def d'abord da ngay maîtriser dossier yi ñi ko tàmbali woon bàyyi leen ñu àggale ko donc loolu def naa ko fi woo naa fi ñi ma jiitu woon samay ministère ne leen kaay leen jàppale ma muy ñoom El Hadj Malick Sy Souris ñëw naa fi ku ma fekkoon nga nekk ci benn place leen rek laa lay wax mooy liggéeyal soo liggéeyee toog boo liggéeyul da nga dem yàlla dimbali na fi ma commencé def yëpp fonctionnaire yi ma fekkoon ñoom ñëpp loolu daf leen a neex ba dañ maa jàppale ba ma marqué ministère yi nga xam ne yëpp jaar naa fa loolu daal mën naa la koo wax ci sama parcours ca di la wax ne lu gars yi war a copier yu ci bari mi ngi ci biir suñ ko doon jël ministère par ministère man danaa la wan ne du ma ministre yi nga xam da ngay ñëw rek nekk ministre nii ba jàll duñ xam loo fi def man ministère boo fi jël tourisme maa fi def ñaari salon internationaux du tourisme kenn mësu ko fee def maa fi def salon sur la ferronnerie kenn defu ko fi bu ñëwee environnement mais dama repeuplé na man maa fi indi ay oryx ci fële gëmbal aéroport laa leen jël ak professeur Mamballa colonel Mamballa moo nekkoon chef de parc mi ngi dund ñu indi ko foofu yu bokkut ak yii nga ñu yóbbu fële de Ferlo yi man ay gazelle la yu ma jëloon pour peuple indi leen fii dem jël leen yóbbu leen gëmbal beneen bi ci des yi ñu fi indi woon nekkul gëmbal la nekk kenn joxewu ko bokkut ak yi gars yi yóbbu Ferlo bokkuñu mbalit bii ngeen di gis ñu koy jël Sénégal mais Abdoulaye Wade dafa dox benn jour bi ak mu gis dëkk bi fees tel ak ay jali mbalit boobu yàlla dafa sax man fii laa nekkoon premier étage maa ngi toog sama salon fi mu woo ma Corolo man ko may monsieur le président mu ma dénk naa la mbalit altine tàmbali xam nga altine lan laa def damaa xëy rek dem Mbëbës dem foofu bu jumaan yi nekk foofu dafa mel ne malaaka moo wàcc seen kanam man leen waaj lan ngeen di tiit nii di ma wëri nii ñun ma mais monsieur le ministre yow dégg naa ni yow yaay ministre bi yow fii directeur sax mosu fee ñëw ma xool gis mbalit mi ni mu fatte yoon wi ma ne leen mais est-ce que fii am na benn concessionnaire bu fi nekk ñun ma waaw man leen donc kii moo waroon a xàll yoon wi pour que oto yi di mën a dugg ci biir ma ni benn ma gis benn pont bascule man leen ko pont bii lu muy jëriñ ñun ma bii pour peese mbalit mi la ma ni léegi nag xam naa li tax Dakar fees ak mbalit su fekkee ne ay poids ngeen di fay camion bi war a jël mbalit bu dikkee du jël mbalit mi xam nga lu muy jël suuf ak xeer bu jëlee suuf ak xeer bu ko peesee xam nga ne moo gën a diis mbalit mi ma dikk ne leen yéen nag à partir d'aujourd'hui kenn dootu peese mbalit léegi ay voyage laa leen di fay voyage boo yóbbu 70 000 xam nga oto bi bu naree jël ay xeer ak ay mbalit ak yooyu mais jël mbalit mu oyof mi parce que 70 000 laa koy fay boo yóbboo xeer 70 000 laa lay fay boo yóbboo mbalit 70 000 laa lay fay ci laa commencé état récupérer ay milliards ba pare mbalit mi dem ba pare ma fekk fi 386 agents yoo xam ne yii dañ leen daan fay ci duñu liggéey dañuy signal ay procuration ay nit ñuy dem di tiise xaalis bi PAMECAS maa ko fi dindi donc environnement dama ko assainir defar ko ak yu bëree bëri yoo xam ne sur le plan des conventions et des réformes yu ma fa indi émission bi du ko mën a jël mais war naa la sama passage sama parcours wax la ci ministère yi li ma fi def et donc je pense que servir naa la République daal en fin de compte waaw. yaakaar naa ni li nga xam ni jëm na ci laaj bi nga xam ni jox nañ la ko ci nga indi ci lu am solo ci sa jaar-jaar rawatina ñi nga liggéey ki nga xam ni mooy suñu maam Abdoulaye Wade ci régime am ba ci ki nga xam ni mooy Macky Sall wutu ko mais ci xam nga ci sa biir wax bëgguma la woon a dog mais spécialité boobu nga xam ni am nga ko Sénégal nga ko jàngi wala da nga dem bitim réew jàng ko. xam nga man dama nekk fii ñu jël ma dugal ma Dametal confié ma fa benn département yóbbu ma CNQP ma def fa froid niveau 1 niveau 2 électricité fondamentale ñu jël ma yóbbu ma Moluel gis nga Moluel boo fa demee centrale de traitement d'air yi ñuy def yëpp ci carrière numéro 1 mondial de la climatisation fa lañ leen di defaree faraa dem def fa maintenance industrielle xam fa les composantes
xam fa le dimensionnement ak yëpp ma jóge fa ba ma paree Molière ma dem Villa Santa en Italie foofu la ñuy defee split yi climatiseur split yi ngay gis nii foofu la usines yi nekk ma dem foofu jàngaat loolu ba mu jeex ba pare ma pare def marketing de groupe pour la promotion des produits parce que pour nga nekk un agent technico-commercial il faut nga maîtriser produit bi xam nu muy fonctionner deuxièmement nga mën a dimensionner ab salle tey yow bu ñu la joxoon fii benn plan R plus 18 étages est-ce que yow mën ngaa def calcul bi pour wax climatisation bi ko war a seddal di rez-de-chaussée ba ca kaw est-ce que ascenseur bi ñu fiy def xam nga ñaata mètre seconde lay daw pour dem ci kaw est-ce que mën nga ko dimensionner en tout cas képp koo xam ne ki mënoo loolu cër na loolu man parce que su ma joxee R plus 18 ma calculer ascenseur bi salle bii ñun ñi nekk fii ci biir salle bi man donc maa fi mën a def calcul pour wax ne ban climatiseur ban puissance moo dem mën a dem fii ci biir salle bi parce que c'est des mathématiques c'est de la physique il faut nga mën a def superficie xool dégagement calorifique yow bi ngay def dégagement calorifique gu lampe bi xool incidence solaire yi nga xam ne moo am fii multiplier le tout par la superficie mu jox la un coefficient qui te permet de dire c'est telle puissance qu'il faut xam nga li ma la gis donc loolu du ku nekk ko mën waaw ascenseur aussi ku nekk xam na ni machinerie la ay cabine la machine la buy rouler ci ay câble il faut calculer la résistance et la vitesse pour que nga xam ko kooku itam c'est pas à la portée de tout le monde kon ñii nañ tëj seen gémmiñ yi xam wax mënta mën xam-xam ku ko amul tubaab du la jël nga nekk chef de département dem ba nekk directeur des services techniques commerciaux d'une multinationale dégg nga ca kooku expérience la ak parcours ku ko amul nag da ngay noppi waaw. ci loolu monsieur le ministre comme bi nga fi nekkee ministère de l'environnement say jamono jotoon nañ fi importer ay oryx te li nga xam ne ministre de l'environnement actuel coow li bari woon na ci ay oryx yi ñu déplacé ñii ni bon ci ferme privée am la ko yóbbu ñii ni ne wax coow li bari na yow en tant que ancien ministre de l'environnement te si jamono yooyu ñàkkul espèces yooyu bi ñuy ñëw fekk woon nga ko xam nga ci lu bari mën nga ci indi ay leeral. waaw loolu moom lu gàtt laa ciy wax parce que sénégalais yi fi ne nii ñëpp nekk nañ ay experts ci oryx ak ci faune li am ba am mooy oryx yi du temps de parti socialiste Souti Touré ci la fi oryx yi ñëwoon ñu def leen parc de Gëmbal parce que oryx yi dañ nekkoon ay espèces yoo xam ne kenn gisatu leen ci àll bi dañ mujjoon di leen yar ci li ci desoo ku néew comme en voie de disparition loolu mais ñu jël leen en voie de captivité mooy dañ leen jël di leen yor ci kër yi comme ay xar mu nekk Émirats arabes unis Tunisie Maroc ñoom ñoo ko amoon léegi nag comme dafa nekk espèce boo xam ne bii nekkatul ci faune bi mi ngi bëgg disparaître moo tax ñu def ay convention yu ko protéger soo déggee ñu naan convention protégée parce que espèce bii dafay disparaître il faut ñu yiir ko pour que kenn dootu ko rey kenn dootu ko leen pour que mu mën a reproduire pour dellu soit ci nature bi léegi nag Sénégal dañ ko coy joxoon juróom-ñett. non dama ne Israël ñoo ko joxoon lañ ko jëli ji woon dikk jox leen ko bi ñu leen ko joxee fii ñu def ko parc de Gëmbal bii nekk Saint-Louis fa lañ nekkoon ba yàgg le colonel Demba Ba qui était directeur des parcs nationaux moom moo ko jël pour war leen a delloo ci seen zone moo tax ñu jëlee leen Gëmbal yóbbu leen zone ferlu ba leen fa yóbbu ñu commencé di multiplier wu bay nekk ay 500 ak ay affaires yi gars yi di wax donc am na convention boo xam ne bi moom moo koy gérer kenn amul droit rey ko nii jaay ko nii di ko déplacer mbaa nga ciy def dara loo xam ne lii àndul ak convention bi donc ce qui se passe au Sénégal mooy ñii def nañ loo xam ne lii waruñu ko woon a def te yaakaar naa ne li tax ñu def ko ñàkk xam a tax ñu def ko parce que su fekkoon ne xam nañu difficulté bi nekk sax pour transférer oryx rek dana tax ba duñ ko def parce que oryx bi dafa nekk benn affaire boo xam dafa am stress di tëb di dal te gis nga mala buy tëb di dal dañ ko war a moytu sax parce que mala yi dañoo fees dell ak ay microbes seen yaram gis nga bu ñu dee tëb di sauter ñi ngi génne ay virus ak ay microbes moo tax stress bi kenn waru koo créer boo ko dee yóbbu war nga ko nelawloo bay cër yi nelaw nga soog ko dugal ci kees boole ko vétérinaire dafa war a am sax ay assurance ba pare nga informer convention yi nga xam ne bi ñoo koy suivre nga soog ko déplacer te boo ko dee yóbbu milieu bi nga ko yóbbu war na nekk milieu bu adapté wu ak ni mu mën a defee fii nag milieu bi ñu ko yóbbu adapté wu ni ñu ko transporté baaxul donc Sénégal def na faute parce que li ñu transféré Sénégal moomu ko de humanité moo ko moom. mais Sénégal moo def faute wala en tant que le ministre Thierno Alassane Sall dañ koy tudd. dégg li ma la bëgg expliquer ministre bi man nekk dégg li ma wax nee naa la yaakaar naa ni bu xamoon du ko def parce que li mu def waru koo def mun na dafa xamul moo tax ma leen wax fonctionnaire u Sénégal la ñu war a xoolaat parce que bu ministre bi xamul fonctionnaire bi xam na
te fonctionnaire bu ñu ko dee def loo xam ne waru koo def ci jubut dafa war a bañ parce que fonction publique est-ce que xam ngeen ne protéger na benn fonctionnaire boo xam ne bii décision bi ñu lay defloo bu illégal yi am nga droit bañ mais fonctionnaire u Sénégal duñ wax déet dañuy def rek pour neex ministre bi bu ministre bi xamul ca nga xam yow bul def normalement Sénégal dañu waroon ne fonctionnaire bu fi defati benn acte illégal yow la ñuy dugal ci kaso bi kon ministre bu duggee mënu koo def ministre xam nga mënut a détourner xaalis te jaarale loo ko ci fonctionnaire su ne woon fonctionnaire boo ko fi def yow li ñuy tëj loolu dootu am mais fii ministre yi dañuy tëj te ministre yi dañu fiy jaar di jàll ñii problème mu Sénégal mooy fonctionnaire yi toog benn place ministre bu ñëw fekk leen fi loolu leen defloo ñu def ko France benn ministre bu ñemee toog di wax benn fonctionnaire am naan ko jox ma xaalis mbaa may ma essence amut soo ko waxee non seulement dana bañ dana la dénoncer ci kaso bi lañu lay dugal fonctionnaire mooy yor réew fonctionnaire yi bu ñu juboon lu leen ministre bi def loolu loo xam ne waru koo def mu lànk kon kenn du leen dàq parce que benn ministre bu fi ñemee dàq benn fonctionnaire parce que da nga ko ne léegi sàccal xaalis jox ma mu bañ nga dàq ko buy génn di def conférence de presse ne dama sàccaloo xaalis ma bañ moo tax mu dàq la bu fonctionnaire doon bañ kenn dootu fi lubal kon Sénégal ni ñuy jël le vrai débat ñu di ko teg mais di wax ministre yéen gis ngeen ministre yi fi yóbbu kaso yëpp est-ce que da ngeen a gis seen fonctionnaire yi accompagner leen te ministre bi bu bëggee sàcc directeur d'agence am mbaa kii lay wax ne ko defal lii kooku moo xam ni mu koy enrobé def ko ba pare bu jëlee fukk ñoo jox ministre bi ñeent jël juróom-benn yi parce que ministre xamul dara ci lu fonctionnaire bee koy jox kon il faut que yu bëri ñu waxtaane waat ko fonctionnaire yi seen bopp tant que melunu ni ñu war a mel di seet seen digganteeg seen aqulay tàlla ak seen borom ba pare nangoo bañ di def lu illégal ministre yi danañ jaar fii ba depuis l'indépendance ministre yaa ngi fiy jaar di jàll fonctionnaire dañuy toog di liggéey ba retraité ci biir fonction bi am na ci fonctionnaire yoo xam ne fi ne nii ñoo ëpp alal ministre yi ay immeuble lañ am ay kër am yu dul jeex corps boo fi jël nag ña fa nekk lañ am ministre amuñu ko gis nga ministre bu ñu génnee fii gis nga bu ñu toogee juróom-benn weer yi nga xam ne bi ci leen di fay seen salaire yi après ay pauvre la ñuy doon ña ngay deewoo pour gis président ba pour mu jox leen beneen poste mbaa mu dimbali leen moo tax Abdoulaye Wade doon leen wax naan gis nga Sénégal dinaa fi dindi benn affaire sax fekk yorul dara ma jël ko def ministre bu ma leen dàqee ngeen toog fii di ma bëgg a rey parce que effectivement yoruñu dara dégg nga donc fonctionnaires yi ñoo riche ca kenn du ko wax man maa ko tàmbalee wax temps yi nag di wax fonctionnaire yi am na fonctionnaire yu baax nag yu jub mais ñu am ñu dëng yoo xam ne lu leen ministre bu dëng def loo ñu def ko te loolu mooy problème mu Sénégal. mais mënuñu jàpp ni monsieur le ministre Thierno Alassane Sall li mu def du détournement deniers publics sax lañ ko mën a tuddee parce que loolu nga xam ni dafa nekk loo xam ne ji waxuma la moomalu Sénégal mais adduna bi yëpp la c'est protégé universellement ñu jël ko ñu kii Abdou Karim damaa juum autant pour moi Abdou Karim Sall ñu jël ko yóbbu ko ci toolam boo xam ne ji privé lañ ko mën a tudd. man xam nga du ma jugé Abdou Karim Sall parce que man samay discussion du ay discussion wax ci nit damay wax principe bi may wax mooy espèces yi dañ leen a protéger kenn waru leen a jël di leen yóbbu fan leen yóbbu te ni leen yóbboo du jaarul yoon nekkul yoon ca Sénégal war naa fexe ba corriger ko sinon dañ ko sanctionner sur le plan national sur le plan de l'environnement léegi nag ki nga xam ne bi moom moo am droit juger ak sanctionner c'est le président de la République moo ko xam moo koy def mooy xam na mu koy defee du man maa koy digal. loolu am na solo kon dañuy jàll ci laaj bi nga xam ni am na solo lool ci jataay bi mu jëm ci mbas mi nga xam ni wër na àdduna ba yegg si fii nga xam ni mooy suñu réew di Sénégal ak li mu ko nar a jural rawatina ci wàllu koom tey nga nekk koo xam ne ji jot nga liggéey ci état xam nga tamit revenu yi ak recettes yi ni muy doxee tey est-ce que amoo en tant que spécialiste wala expert amoo njàqare ci ni koom-koomu réew mi doxe jamono yi. mais mbas mi li ma ciy jëkk wax rek mooy gis nga Sénégal dañuy bëgg a nekk toujours exception ci monde bi quoi nous ne sommes pas plus intelligents que les autres mën ngeen a concevoir li dal États-Unis dal Italie dal France yëngal leen loolu ñëw dal Sénégal ngeen bëgg Sénégal toog mel ni koo xam ne kii moom moo mën puissance yooyu la leen nërmeel ñun daf ñu waroon def benn voyage suul ñu mais président de la République ak gouvernement ak Sénégal yi yëpp danoo àndandoo taxaw bi président wootee ñëpp ko wuy ji xalif général des mourides def ci xaalisam yeneen nit yi comme man comme yow comme keneen am na ñoo xam jënd nañ ay masque jënd nañ ay gel dikk jox ko nit ñi Sénégal yi seen bopp aussi nangoo nañ ko leen confiner donc am na volonté d'ensemble boo xam bi Sénégal yi yëpp ñoo ko amandoo pour que ñu def face ci mbënd mi kon loolu nañ ko saluer te it Sénégal yi war a comprendre que ne def heure bilan jotagul fi ni nii ban heure lañ nag xam ban lan la mooy communiquer conscientiser nit ñi pour que ñu xam ne fi ne nii mbënd bi amul vaccin amul milliard amul dara benn garab la am mooy nit ku nekk
nga fexe ba bu ko jël te bu ko jox keneen respecter mesures barrières yi am discipline képp ku fi wax leneen lu dul loolu yaa ngi wax joo xam ne taxawul ca li ngay wax du njariñu askan wi du njariñu réew mi il faut ñu def respect des mesures barrières discipline boole ko liggéey parce que suñu réew du réew boo xam ne da nga koy mën a tëj nit ñi dund liggéey mais liggéey da nga koy boole ak discipline fuñ ne boo fi dikkee solal masque fuñ ne boo fi dikkee léegi moytul dawal distanciation nga def ko ku nekk moytu bu ku nekk moytoo virus bi du amati fu mu jaar ba kañ la fiy toog durée bi mu fi war a toog pour dem parce que il faut que nit ñi xam ne virus bi dafa am benn séquence boo xam ne moom lay toog parce que ba àddina bi amee ba léegi virus yi fi jaar yëpp même manifestation que bii lañ amoon même façon lañ leen doon xeex ku ci nekk toog nga fi benn temps boo xam ne rey nga li ngay rewee ci ay nit xam nga grippe espagnole xam ngeen ne 100 millions de personnes la rey na un président des États-Unis rey na lu nekk grippe yi ci gën a tuuti grippe espagnole gis nga bokkut ak peste bi grippe espagnole rey na 100 millions de personnes dégg nga rey ay sommité Wilson qui était le président des États-Unis grippe boobu moo ko rey mais xam nga lan lañu ko faje lii ñuy faje virus yi mooy distanciation geste barrière bu ko defee day toog benn durée dem buy dem nag day génnewaat yeneen virus gis ngeen Covid bi buy dem day génne ay sous-virus virus buy dem day génne ay sous-virus moo tax organisation mondiale de la santé day def ñaari at yu nekk ba ñetti at yi mu def hémisphère nord ak hémisphère sud mu xool yan type de virus ñoo fa génn il faut que scientifique yi wax nit ñi dëgg gis nga buy dem dafay bàyyi virus ca séquence bi mu fi war a def dana rey li mu war a rey ba pare dem kon lan moo ñu dese mooy jéem a dund ak moom bu ñuy dund ak moom li ñu ciy musal mooy mesure barrière raxasu distanciation ak ku nekk fexe nga bañ ko wàll sa morom lii c'est le débat sur le virus bu nu demee nag ba virus bi dem nag ba ñu tàmbaliwaat ñu ne nag léegi ku bëgg a def bilan defal bilan léegi président Macky Sall defaloon la loi d'habilitation jëloon nga 1000 et quelques milliards dugal nga ko léegi wax leen ñu loolu nu mu demee ku si nekk Sénégal bu ne am nga droit def ko mais pour le moment li gouvernement bi di def ñun ñëpp teg nañ suñu bët mi ngi def kem tay kàttanam économie bi fi ne nii lépp nërmeelu te nam nërmeeloo ci yeneen réew yi sax lañ fay licencier di fa dàq ay nit dafa gun ko Sénégal kon nun la dee ci bitti aussi deewagul fii kon nan sant yàlla te gën a góorgóorlu mais sénégalais dafa bari wax nekk ci réseaux sociaux yi di mbelelel lu gouvernement bi daf nga koy jéem a kal di def yi yow defoo ko gouvernement bi de sa bopp nga koy def li nga xam ne da nga koy def muy àgg ci sa kër àgg ci sa mbokk fexeel ba bu ko def nañu conscientiser ñun ñëpp ku ci nekk boo amee loo jënde sa gel nga jënd ko soo amee loo mën a jënde masque nga jënd ko boo gisee nit ku yorul masque nga mën ko nga yee ko xamal ko ne feebar bi na ko moytu xale yi ngeen di tasanteel ngeen expliquer leen pour que ñu xam ne xale bu ko ci jël mën ngaa rëcc mais sa baay mbaa sa yaay mbaa sa maam mën naa bañ a rëcc te ku ci nekk defe naa ne bëgg ngaa sàmm sa ak njaboot bon bu fekkee ku nekk Sénégal yi bu nekk jëloon na loolu muy rôlam def ko discipline te di ko waxtaanee danañ génn ci mbas mi ca ñuy bañ di jaxase xoolal politique bi ak mbas mi gars yi nag dañuy def lu nu gis dugal ca politique fi ne am ñoo xam ne bu ñu sañoon fi ne nii mbas mi du arrêté pour Macky Sall daanu mais bu Macky Sall dee daanu est-ce que ñoom dañu ko fekke est-ce que seen i mbokk dañu ko fekke mais mën nañoo jàppale Macky Sall ci mbas mi ñu xam ne lii kat mbas mi moo tax ñu def ko bu mbas mi jeexee ñu jël seen ay programme dikk présenté ko bàyyi Sénégalais yi ñu jugé bu ñu la waree fal ñu fal la loolu mooy fayda bi parce que Sénégalais yi dafa tunu képp ku yaakaar ne yaa leen gën a yow yaa gën a nekk naxasaka nag fi parce que xam nañ seen intérêt xam nañu lu ñu bëgg xam nañu lu baax xam nañu lu bon te bu ñuy tànn xam nañ kan la ñuy tànn kon nag il faut que nit ñi di leen proposer ay programme au lieu que ay wax ju bay mbas mi képp ku dégg nga toog di ci critiquer que xas yow Sénégal yi waruñu laa déglu parce que Sénégal yi seen santé la kon ñëpp ci war a wax ju baax ñëpp ci war a boole ñu bañ koo politiser mais fii loo fi wax ñu politiser ko te politique lu mu dugg rek ci yu mel ni daf koy yàq parce que ay galgalante da ciy am ak ay wax yu bari ak ay wax yu sew te loolu rafetul te kooku yéen presse bi war ngeen ñu cee dimbali xam ngeen ni ngeen di war a dimbalee nit ñi yu bari yéen a ko mën a dindi par exemple ñoo xam ne fii dañuy wax fi ne nii pour am buzz mais bu fekkee ne dañoo dikk waxoo loo xam ne lii nekk na njariñu askan wi ñun bu ñu la jox suñu micro ak suñu caméra doo am foo ko defee nga bàyyi ba pare état bi aussi jël ay responsabilités am képp ku fi yor sa téléphone def fi benn vidéo boo xam ni dafa nekk luy yàq tarixa yi luy jaxase sénégalais yi lu bon lu def ni ñu ne nii jàpp la dem dugal ci kaso suñ ko doon def mais réew mi dana Sénégal mooy réew mi gën a yomba yor ci àddina mais fexeel ba ku def lu baax neexal ko ku def lu bon sanctionné ko waaw
am na solo ci ay tegtal ñuy fàttali mbokk ñuy seetaan si seen émission yaatal géew bi tey ñu ngi dalal monsieur le ministre Thierno Lo seq ak moom jataay boo xam ne yaakaar naa ni bu ngeen ko taatanee di ngeen ci jëlee ay njëriñ monsieur le ministre waxtu bi mi ngi ñuy xal di dab waaye ñaari laaj yu ñu dese rek bi ci jëkk laata ñuy tëj yëkkati jataay bi mooy après la reprise des élèves la reprise des cours ci élèves yi nga xam ne ñoo doon nekkoon en classe d'examen ci jamono yi ñiy wax ak yow ni ñi ngi waajal reprise université yi muy étudiants yi war a delluwaat ci classe yi wala ci amphi yi ci le 1er septembre incha allah prochain bu dara changé wul yow ak li nga xam ni moo taxoon ñu arrêté cours yooyu muy mbas mi ak reprise boobu est-ce que amoo ci njortu ci ay conséquences yu mu mën a jur. man de li may wax ca di ko assumer mooy bu fekkoon ne man may décider kenn du fi reprendre ay cours. gis nga maa ngi toog fii sax ñu yónnee ma sànq benn vidéo boo xam ne bii école boo xam ne dañuy wane xale yi ndox maa nga dugg fekk leen ci biir salle de classe yi ñu teg seen i tànk ci kaw table banc bi toog fii maître yi ci bopp ñoo doon filmer affaire bi di ko génne dafa nga ne ñoon mën nañoo def examen ci ay conditions yu mel noonu dafa nga ne xam-xam kenn na ko mën a am ci yooyu ak risques yi nga xam ne bi la école bu tooy xepp ba xale yi jël seen tànk teg ba lañ fa mën a jëlee ci ay feebar ay virus ak affaire yi te xam nga ne kenn mënut a jàngale ci yooyu condition kon loolu waroon nañ koo sóor pour xam ne gis nga même soo waree perte benn année ci fàggal na ko say doom da nga koo war a def c'est la même chose crainte bi ma am pour université mais yéen ñëpp xam ngeen étudiants yi conditions yi ñuy dëkkee fii étudiants yi bu ñu dikkee ñu ngi fees ci benn néeg ñii di tëdd ci lal bi fii ñii dankaloo fii ñii dema ak nit ñuy jaxasoo ci biir cours bi ko kan moo fa mën a def ay distanciation kan moo mën a fexe codification yi kan moo mën a fexe ba étudiant ñëw di fayu waxuma la boursam rek bu koy fayu ci kanam Ecobank fii mënoo fexe ban def fa distanciation mënoo fexe ba biir université duñu fa fréquenté wu mënoo fexe ba duñu fees ci biir néeg yi parce que étudiant bi ñëw di jàng xanaa doo ma ne néeg bi daan def 20 étudiants di 5 fi nekk ou bien 10 nekk bu ñu paree liste foo leen di dugal dañuy nax suñu bopp amphithéâtre yi aussi boo dikkee ñi ngi fees dell ci biir Sénégal gis nga nañu bàyyi fontu yi am na yoo xam ne bu mënta nekk yow ba jàmm di xew rek mënoo def say étudiants ci conditions yi gën pour que ñu mën a jàng à plus forte raison que ñu ne la bu ñu dikkee waroon noo taqali ko bu ñuy dox war nañoo sol masque fu ñu toll war nañoo raxasu yow kii nga xam ne ndékkiwul ba doy añul ba doy fu muy jëlee mesures yooyu yëpp pour mën a def ay njàng ci xelam d'abord sax étudiant bi du am esprit tranquille ci xelam sax tranquille pour que mu mën a jàng pour mën a admis dañu war a jël suñu ay responsabilités quand il le faut année blanche amoon na fi gis nga fii am njàng mënu fee am pour le moment moi je suis contre l'ouverture des écoles je suis contre l'ouverture de l'université étudiants yi kenn mënu leen a mettre ci ay conditions de distanciation sociale et de prévention mënut a nekk mënul nekk. léegi tey boo amoon benn message boo xam ne da nga koy yeggee monsieur le ministre Amadou Talla wala sax kilifa yi lan lay doon ci lu jëm ci loolu. Amadou Talla na dem ministre boo ko nekkee man bu ma nekkoon tey ministre maay jëkk a dem toog ci kanam président man ko monsieur le président de la république les conditions yi nga xam ne bi moom la ñu war a liggéey université ak liggéeyu ci école yi les conditions ne sont pas réunies. buñ fi nekk di subir ay pression état boo ko yoree doo subir pression da ngay xool liy njariñ li nga xam ni ëllëg danañ gis ne waxoon nga dëgg nga def loolu ñoom ñoo war a dem pour dimbali président ne ko lii mënta nekk mais nga dégg coow yi fii ñu naan waaw année blanche warta am ñii di kiiti lu président wax nga ni waaw loolu mooy problème Sénégal aussi man da ngay dem ci président yow min dénk affaire bi nga ni ko lii mënta nekk Mamadou Tall ba ma tekkoon daf may dóor dama ko naan Mamadou Tall na dem ci président mun ko université de Dakar ak na mu mel ak na néeg ya mel ak na amphithéâtre yi mel ak université bi li mu laaj comme moyen amuñu ko ca étudiants yii suñu leen bàyyee ñu tànkaloo fii ci université bu ñu indi dinañ gis fi benn courbe bu fi développé boo xam ne bii bu dañu regretté lu tax ñu doon fermer école yi alors dem nag ba tàmbali ko nga jékki-jékki ñu gis nañ ne étudiants yi ñu ngi leen di testé ñu ngi jël ay kii nga soog a commencé tëj université bi loolu baaxul ñëpp xam nañ ne suñu conditions yi étudiants yi nekk fii ci université de Dakar kenn mënu faa def mesure de distanciation kenn mënut a fexe aussi wàññi néeg yi étudiants yi ñu fi nekk te étudiants yi foo leen bàyyee ñu tànkaloo ci biir néeg bi kooku ku waxul loolu waxoo lu am nañ wax président dëgg gi président nekkoon na étudiant moo la gën a xam li xew université soo ko waxee ca nga nangu koo assumer yow ministre bi nga xam ne yow la jiital mais sénégalais yi nga xam ne bi aussi naa fekk ñu xam ne lii mënta nekk ñu àndandoo même les étudiants doivent refuser d'aller à l'université waaw ñoom ñoo war a gën a bañ parce que duñu yóbbu fu ni xaru ji même professeurs yi itam danoo war a lànk
gis nga maître yi nga xam dem nañ fii tam toog ci classe boobu nga xam ne dafa fees dell ak ay ndox man j'ai dit que ces gens là dañ leen a war a sanctionner parce que ñoom waruñoo exercer ci conditions yu mel noonu il faut que nit ñi dem la notion de responsabilité waaw am na loo xam ne lii bu fekkee ne mënta nekk ci ñu bëgg la koo def loo war ngaa taxaw ne du ma ko def syndicalistes yi yëpp foofu la ñuy fayire tey SAES ak yëpp war na noo toog gisanteeg seen i professeur ñoo gën a xam la nekk université mais war ñoo bàyyi ba pare bu dara amee ñu teg ko ci kaw ministre bi seen responsabilité c'est engagé par xam ne université bi ak suñu condition précaire ya fa nekk mënta permettre xale yi dem di fa jàng comme il le faut ba pare di mucc ci ay contagion kooku nañ ko wax man daal man de sama doom bi ñu nekk école fii la nekk école privée xam nga école privée catholique yi la nekk fii Saint-Michel la nekk di def foofu bac la am foofu bokkut ak université mais su fekkoon am naa doom boo xam ne université gi la nekk du dem waaw. loolu yaakaar naa ni am na solo ci li nga xam ne moo jëm ci reprise étudiants yi ci ñu jàpp ko ci le 1er septembre incha allah prochain si tout va bien alors ci loolu laaj bi nga xam ne moom la ñuy yëkkatee jotaay bi dafa nekk laaj boo xamante ni ji waxuma sax Sénégal mais laal na Afrique de l'Ouest yëpp muy 3e mandat bi nga xam ni li xew Mali gis nañ ko avec ce fameux coup d'état li nga xam ni tamit mooy xeeñ Côte d'Ivoire ñun ñëpp ñu ngi ci teg suñuy bët Sénégal aussi ñu bari ñi ngi laam-laamee ndax dina ci mucc wala déet yow en tant que koo xamante ni ji nekkoon nga homme d'état ba léegi sax nekk nga tamit koo xamante ni ji jot nga liggéey ci gouvernement ban jàngat nga mën a def ci loolu. li nga xam ne daal moom la nga xam ne bi la dafa concerner Afrique yépp mooy Afrique war nañoo am gàcce ci def fu ñu toll ñu ngi naan ay fichier électoral ay élections yu ñu sàcc élections yu ñu fraudé ak itam président boo xam ne bii sa mandat day jeex ngay seet ay bunt di seet noo koy continuer Afrique war naa am gàcce pour rompre ci loolu. beneen bi doole ko président africain yi il faut que ñu def seen bopp xam ne ay serviteurs de la République lañu ay nit la yoo xam ne population yi ñoo leen yónni pour que ñu liggéeyal leen te ñoo leen faloon kon lépp lu ñu posé comme acte ci neexul population yi loolu mooy trahir nañ seen mandat bi nga xam ne bi la moom seen prestation de serment parce que dañuy prêter serment pour dire que ni dañuy respecter constitution dañuy liggéey pour protéger Sénégal protéger askan wi jox bànneex nit ñi ci réew mi ba pare di leen déglu ñuy dogal ci ay élection kon képp koo xam ne kii dem nga ba tàqali ko ak sa peuple booba yow trahir nga sa serment bi nga defoon ñu xam ne aussi que ne réew mi kenn moomu ko ñëpp ko bokk et que contrat yi président yi am ay contrat à durée déterminée la du durée indéterminée foo jaar dana jeex nga wàcc escalier chinois yi dañuy wax naan boo yéeg escalier bi na nga xool ñi koy wàcc et parce que tôt ou tard di nga ko mas a wàcc même ñii di agrippé wu di wax dañoo bëgg 3e ak 4e mandat ou bien président à vie am na bis boo xam bii dana jeex te bis boobu muy jeex président bu nekk war nga koy fàttaliku gis nga IBK bi ñu ko jëlee ba mu dem ba ñu binduloo ko lettre de démission guddi gi mu toog wóor na ma ni wóoru yàlla ma nga naan su ma yëgoon su ma mënoon a defaat danaa ko defee nii defe ko nii defe nii ba lii ma dal du ma dal gis nga moment boobu nga xam ne bi ne nag moom la président di vivre bu wàccee képp ku nekk ci pouvoir war nga koy xalaat parce que ñii toog di la tagg ñii toog di la jox l'impression que mën nañoo joxe seen bakkan pour yow ñii toog di la jay bis boo demee ba li dal IBK dal la xoolal sa njaboot kese ngay gis te ñoom ñi la waroon ñoo lay jaay luñ xamoon ci lu bon ci yow mbaa dossier bu ñu yoroon danañ ko joxe pour sauver seen bopp kon nag président bu xam loolu ne bu méttee ba métti ñii di wax yëpp du ma ci gis kenn maak sama doom ji ak sama jabar bii ak samay mbokk yi dong ñoo fi nekk boobu président kenn waru laa jay kenn waru laa puus ba nga dugg ci loolu indil musiba ëllëg te nit ñi ngay tànn ci biir Sénégal ñuy ànd ak yow war nañoo nekk nit ñoo xam ne ngor confiance ak di liggéey seen réew ak lu ñu def ñu ragal ci suñu borom ñooñu nga war a tànn pour ànd ak ñoom di liggéey képp ku lay jay ci loo xam ne yow sa wàllu bopp yaa gën a xam ne lii mënta nekk ca ñu ngi ko séqal duñ ko nangu koo ko bëggu la loolu nag problème de conscience personnelle la c'est au président de prendre les responsabilités xam na ñoo la gën a xam li mën a nekk ak li wërta mën a nekk kon nag nanu déglu seen peuple déglu seen conscience xool seenu mbokk ak seenu njaboot ñu jéem a génn par la grande porte pour di bàyyi di jéem a accroché wu ci mandat yi loolu man laa ciy wax seetu la boo xam bi ku nekk boo ko xoolee da nga ci gis sa bopp waaw jeex na. mën nañu jàpp ni IBK jox na leçon ñi nga xam ne ñooy président africain yi rawatina sax président Macky Sall. waaw avant IBK ñëpp xam nañu fi ñu toll ci contexte bi ñu toll contexte mondial bi les peuples aujourd'hui ne croient plus au principe démocratique parce que dañ ne léegi c'est par la rue la ñuy régler
problème bi comme ñu jiite nu mu ñëwoon déglu léegi nañu wàcc ci mbedd mi pour imposer leen ko mais loolu dafa am benn danger xam nga wàcc ci mbedd boo xoolee temps yi passé yëpp dëkk yi nga gis yëpp ñu wàcc ci mbedd yi ay bakkan dem na fa mais changement yi fa am du changement yi gënal peuple bi xam nga lu ko indi condition objective mooy yi nga xam ne war na naqari nit frustré nit ba nit ki war a exploser mais nit ki bala mu exploser na am njiit koo xam ne ki mooy capitaliser loolu yëpp am programme alternatif mën a teg réew mi ci kaw bu ngeen wàccee ki fi nekk mais gars yi dañuy ñëw wàcc ci mbedd bi tas affaire bi aveuglément waaj a wàcc duñ xam nag ko war a jiite bu ko defee fekk am na ñu ci dee ba pare te problème yi ñu soxla woon gars yi dañoo ñëw toog colmaté ko mu daw di continuer waat kon nag peuple yi nañuy segg di xool yan nit lañu war a porter pour que ñu jël changement bi bu condition changement bi réunir mais dem leen ngeen seet ki nga xam ne bi la moom moo ko war a jiite ngeen nekk ci gannaawam moom fit jël ko ngeen jël réew mi pour defar ko mais di bàyyi réew muy dem di dem ba dem ci anarchie ça c'est pas bien parce que anarchie amul kenn ku muy aider président yi aussi waruñoo créer ay conditions yoo xam ni peuple bi day mer ba wàcc ci mbedd mi te peuple bu wàccee ci mbedd mais c'est la catastrophe dañuy yàq di dem pour ñoom tous les moyens sont bons jóge fi rek xam nga jóge fi rek du wax de parce que boo fi jógee lu fi nekk loolu nga war a xool ba pare da ngay xool ne lii wax nañ ma ko lu baax la kii bu ma ko dàqee lii lay jël teg si pour que réew mi mën a continuer waaw peuple yi nag yooyu lañ dul def Sénégal gii nga gis sax fi ne nii am na ay contestation ay mouvement yu bëree ngi fii ku nekk di wax mais kuy jiite mouvement yooyu mun noo fédéré wu seet nit ku baax koo xam ne ki wóor na ni kii ragal na yàlla suñu borom ci am na xam-xam pour yor réew mi ñu ne ko kaay jiite ñu loolu boo ko defee ñëpp ciy topp te boo ko defee kii nga jàkkaarloo sax dana xam ne lii kat duuti caaxaan lam naroon a def du ko def te dana bàyyi te bakkan du tuuru waaw loolu nag mooy li nga xam ne bi léegi ku si nekk da nga ci am sa part de responsabilité man du ma fi nekk di singulariser le président Macky Sall moo leen gën a xam li ko war waaw. entre parenthèse ci li nga xam ni moo jëm ci maanaam troisième mandat yi nga xam ni président africain yi ñu ngi koy def di ko xëcc gauche droite est-ce que tamit yow en tant que koo xamante ni ji mosoon nga nekk di liggéey ci état ci gouvernement occidentaux yi ñu ngi leen joxoon baaraam de comme li xewoon Libye avec Kadhafi comme li xewoon Irak avec Saddam Hussein ak tant d'autres pays li xewoon Libéria avec Paul Biya yooyu yëpp est-ce que bu fekkee ni dellusiwaat ñu si loolu tamit occidentaux yi ñu ngi ruux ñenn ñi ci africains yi est-ce que jóguñu xam nga loolu bu dee am toujours africains yi ñoo ñàkk fayda xam nga ay président nekk di la ruux ngay toog fii di def li mu bëgg di def kooku ñàkk fayda mënu koo weesu bu fekkee da nga gëm sa bopp gëm sa peuple xam ne peuple bi bu àndee ak yow France mënu laa wàcce États-Unis mënu laa wàcce mais bu la peuple bi bàyyee France bàyyi la États-Unis bàyyi la IBK du mu ngi nii Macron da ko doon toppatoo di ko jàppale léegi Macron lu mu wax ma nga naan léegi nañ toppatoo force Barkhane yi ak itam na légalité bi dellu si fàtte na IBK amuñu xarit ay intérêt la ñu am yow nag président africain boo fi gis sa doole mooy sa peuple wéerul ci sa peuple def li sa peuple bëgg def liggéey pour sa réew waaw mais di déglu Matignon ak di déglu ay Élysée ay affaire di déglu États-Unis ak affaire yooyu tant que président africain ñu ngi koy def Afrique du dem fenn ca seeni peuple dañ leen demeet te bu ñu leen demeetree ci kaso yi lañ leen di dugal. mënuñu yëg ci jotaay bi te laaj boo xamante ni ji tamit ñu bari yónnee nañu ko muy turu Sidane bi fan la jógee monsieur le ministre turu Sidane bi fan la jógee. Sidane bi mooy bon xam nga man moo dindee sama mbaxana bi fii da nga dama leel président Macky Sall moo ñëw ñuy def benn meeting Darou Moussi xam nga kuy def meeting dem jël grue yi nekk ci port bi Bélissi moo ma wax na ma monsieur le ministre yow sa capacité de mobilisation xam naa ko léegi da ngay dem wax Bara Sadi bi nekk port moo wala benn grue nga yóbbu ko Darou Moussi mu yóbbu grue bi Darou Moussi bi ma ko indee foofu gis nga bi Macky Sall doon nekkoon directeur de campagne moo doon présider meeting bi mu toogee xool fu mu xool bëtam fees del ak ay nit Racine Talla bu RTS moo ko bind benn note ne ko mais monsieur le premier ministre est-ce que Thierno Lo mënuñu ko wooyee Zidane en politique parce que il est expert en politique comme ni ko Zidane nekkee ci football Macky jël mu won ma ko ne ma Thierno li waaye faaliwu ma ko mu jóg rek daal ne Zidane vous avez la balle tirez marquez le but vous êtes expert en politique leel bi ba pare expertise waaw politique dama ci am expertise parce que man dama naa woon capacité de mobilisation samay meeting Abdoulaye daf ko daan coow toujours mu daal di may comparer ak Zidane jóg wax ko journalistes yi xëy ñoom ñëpp bind ci c'est même dans les réseaux sociaux tu entends Macky Sall crier Zidane
ba mu ko waxee ba pare nag man fu ma ko gis daana ko sëñ bi xoolal man tudd ma Zidane man Thierno Ibra Faty laa tudd sama turandoo moom la Serigne Touba dénkoon njaboot gi bi muy dem ci géej gi mu ñëw jël Daaru Musi dénk ko sama papa mu yor ko pendant 30 ans ka ko remplacé moo ko def man mii ak sama rakk yëpp Thierno Ibra Faty la ñu tudde Thierno Ibra Faty jël doomam jox ko sama papa comme soxna ma nekkoon président communautaire Daaru Musi c'est l'histoire qui se répète Thierno laa tudd mais terewul tàmm na ko même bu réunion Zidane lay wax ak man boo wootee Zidane du mën a wuyu waaw Thierno Ibra Faty laa tudd waaw. waxtaan bi am na solo kon tey boo amoon kàddu yoo xam ne moom ngay tàggatoo ak suñu téléspectateurs yi ñuy seetaan rawatina ñi nga xam ni ñooy sénégalais yi de la diaspora xam ñu ngi lay bàyyi xel bu baax a baax ci kàddu yi am na solo lan lay doon. waaw ma nuyu suma mbokk diaspora yi parce que samay mbokk fa nekk parce que man am naa sama ñaari rakk yoo xam ne ay moodu lañ kii ngi nekk Italie kii mi ngi nekk États-Unis ña nga fa nekk yor fa seen ay soxna donc lu nit di jànkoonteel ci bitim réew xam naa ko parce que sama deret mi ngi ci biir di ko dund beneen bi toll ay jàmbaar lañu di liggéey seen réew traversé nañ fi ñoom itam ay moments yu metti parce que toog nañ fi liggéey yu ñu leb nañ fi ay xaalis yu bari am na ci ñoo xam ni sax gis naa leen fi dañoo jaay seen ori soxna pour daggaat bii sax pour ñibbi te bu ñu demee nañ doon liggéey duñu liggéeyaat donc ñooñu mbas mi métti na ñoom te ñu doon participer ci économie Sénégal la bokk kon nag maa ngi leen di masawu te di leen wax rek nan jàpp ci yàlla gën a góorgóorlu parce que li ñuy def c'est noble parce que ngor moo tax ñu génn réew mi beneen bi ci dolleeku di ñaan Sénégalais yi ne leen nañu gën a laabir suñu ay xol parce que lii mbas mi bu fekkee ndogalu suñu borom la te suñu borom wàcce ko ay sanction la parce que solidarité bi war a am suñu diggante pour que ñuy dimbalante di waxante lu baax di yéenante lu baax loolu daf fi manqué sénégalais boo gis mu yor fi dara am na ñeenti sénégalais yuy toog suuf yoo xam ne ñu ngi gor tànk yi pour que mu daanu sénégalais buggul gis moroomam tekki ca Sénégal dafa war nit ki dafa war a tekki séddale ak ñeneen pour que ñëpp teggi solidarité musulmane il faut que nit ñi tanente pour mën a séddoo li ñu am loolu suñu borom diggante kon nag nañu rafetal suñu ay xol nekk benn ca compétition politique wërte indi ak noonoo parce que bu ñu nekkee am jàmm suñ biir yéeneente jàmm bu élection jotee man ma génne sama programme yow nga génne sa programme sénégalais yi wote kuñ ci jiital ñoo xam ne yàlla moo la jiital ñu dem mais bu ñu waree dajaloo pour régler problème mu askan wi nañ ko def yéen ñii nag war ngeen ñu cee dimbali yéen journalistes yi parce que bu fi nit toogee di saaga ak di wax naka sa dul noonu ak di wut buzz yéen a ko jox seen i caméra ak seen i micro dee leen seet ñi nga xam ne ñi ngi waxtaan luy nekk njariñu askan wi ngeen dem di leen jox seen micro par exemple ma jox l'exemple sama émission bii ma def ak yéen xam ngeen wax naa fi ay points yu bare ci affaire économie mën ngeen a tibb ci li ma wax dem def ci émission ak ñeneen su ngeen ko dee def ñu koy fructifier di ngeen tàmmal sénégalais yi di déglu programme di déglu lu baax ca bañ di déglu ay buzz xam nga ne dëkk bu ñu demee ba saaga di fa rendre nit millionnaire ak saaga di fa joxe poste ak boo waxee dëgg ñu la waaye yow jàmbaar nga de dëkk boo xam ne bi boo waxee dëgg ñu la jàmbaar nga boobu dëkk war na taxaw dëkk boo xam bi saaga moo fay joxe million boobu war naa taxaw xool dëkk boo xam bi da ngay saaga ba ñu jox la poste mais yooyu ngeen di war di waxtaane parce que vraiment réew mënut a doxe noonu suñu maam yi bu ñu doon defee noonu ñun duñ judd ba nekk liñ judd tey dégg nga kon duñu am ay modèles yu mel ni Serigne Touba am ko ci Baye Niass am ko ci nu mu tuddati Mame Malick bu fekkoon ne ñoom ñëw noonu exemple suñuy waajur dem topp leen ba ñu ñëw ba ñun ñu toog di jur ay doom tey bu ñu amul woon qualité yooyu kon réew mi du mel ni mu mel loolu nag il faut ngeen di ko waxtaanee du buzz ak people mooy joxe xaalis booy wax programme bu nit ñi suivre da lay jox ay vues Sénégalais yi am ñoo xam ni dañ bëgg programme de ak waxtaan wu yiw dañuy ñëw ci yow te dañuy commencé di la distinguer seen télévision bi bu leen ñëw fii di seet gars yi def buzz jëm leen ngeen frayé wu benn yoon boo xam ne bii nit ñi dañ ne Khass TV mii de lii ñuy wax am na njariñ pour askan wi xale yii fi nekk de lii ñuy def mooy journalisme dëggantaan da ngeen mujj toog nit ñi di leen suivre te gis bu leen nit ñi commencé suivre ngeen gis gars yi changé léegi topp si leen bu leen ragal di jël yenn chemin yi day metti départ mais day fay parce que am ñoo xam ne dañoo am avide pour am émission yoo xam ni ay émission dëgg lañu fi am mais gisuñu ku leen ci dimbali parce que yéen 1 2 yéen a ngay seet buzz ba yéen a ngi ñëw tey bu ngeen sañoon tey fi ma commencé fi di si goj ji Macky Sall attaqué Sonko dóor xeer fii ngeen dem daal may tiitare gars yi yëpp ay daw boo ngeen ne Thierno Lo saaga na Sonko ñëpp koy xool ngeen ne yéete Thierno Lo attaque Macky Sall ñëpp ñëw xool mais loolu baaxul amul sens mais nañ wax ne li Thierno Lo def par exemple bi mu nekkee ministre bu ñëw ci département fekk fay fonctionnaire mu bàyyi leen ñuy liggéey ak ñoom kooku dana jariñ keneen bu ngeen dikkee gis ñi ma di régler problème mu mbalit mi
ñii di dem di peese suuf ak affaire yooyu il expliqué leen lu taxoon mbali mi di fi am yooyu mooy yi nga xam ne bi la mooy jariñ askan te mooy yóbbu réew ci kanam parce que nit ñi dañ koy copier suñ ko copier rek mu baax mais bu fekkee ne yeneen façon yi ngeen def zigoto bu jóg rek ngeen jox ko micro mu saaga wax lu ko neex ba léegi ngeen jëlaat keneen mais du dem. Monsieur le ministre, loolu moom rassurez-vous parce que c'est pas pour rien qu'on porte notre choix sur vous ndaxte ñun si loolu la ñuy dox loolu lu soxal askan wi aussi si la ñuy taxaw di ci wax di ci àddu ndaxte loolu moo ñu tax a jóg. dafa am laaj boo xam dañu fattoon en tant que talibé ñu ngi waajal événement bu mag muy màggalu Touba ak li fi jaar nii ñi ngi naa dina am ñi naa du am yow ni nga nekk koo xamante ni ji talibé xaqan la di waa Daaru Musti tey ban jàngat wala ban gis-gis nga am ci li nga xam ne mooy wàccaayu màggal gi. man de li ma gis mooy sëñ Touba ni ko sëñ Abdoulaye waxee du ko kenn di xulool du ko kenn di defal propagande sëñ bi muy ñëw moo di liggéeyal suñu borom jaar ci yonent bi ba mu yóbbu ko ci suñu borom mu nekk fi du mooyu àddina du mooyu lépp liggéey ba fi li mu fii ba ñun ñu ñëw jébbalu ci moom pour yaakaar ko àllaxira sëñ Touba waxul kenn ne demal xaru sëñ Touba ci boppam fekk woon na bi ñu toogee fii peste bi ñëw borom daaru gi mu yebaloon Daaru Musi ba ko fa peste bi fekkee borom daaru dafa jógee dem ci kóor yi ñu Daaru Musi dañoo demoon ba lakk ko tàmbaliwaat ko su fekkee ne ay xar baax la mbaa ak ñaan la sëñ Touba ba mu fa toogee kon peste bi doom parce que mënoon na koo dindi mais dafa am yoo xam ne ndogalu suñu borom la su ko dogalee kenn ku xam sax saar woo koy dindi doo ko dindi parce que bu fekkee suñu borom lu mu def nga dem ci alxuraan ji tibb la koy dindi nga ñëw dindi ko mu daal di li fiy jëlee suñu borom dana def nit ki xam ba pare du am sañ-sañ gis nit ñi dañoo xamul ne ñiy def ci am xam-xam ci kaw sañ-sañ la ñuy defee dañuy tàggoo bañ leen ne defal ñu def mais duñu def mukk ca tàggoowuñu ca bu parce que bu ñu ko defee dañ leen fi jëlee màggalu Tuuba lenn rek moo fi am dañu am xalif général des mourides tant que génnewul kàddoom lépp lu ci nit wax nga lu la neex ci kenn du la déglu parce que murid yi xalif bi la ñuy déglu bu nee dem leen Touba suba kuy dem Touba doo xaj ci yoon bi bu nee bu leen dem Touba toog leen ngeen defee ko woon na ko Sëñ Touba defee na ko ku nekk def këram di ngay gis nit ñi toog ku mel ni Thierno Lo mii ñun ñu gëm danañ toog suñu kër fa lañ koy defee kon nag man duma ci prononcé wu ci sëñ bi waxul mais lu sëñ bi wax man danaa ko def waaw tey lu ma te danaa ci bari morom mais sëñ bi wane na benn exemple boo xam ne bii nit ñi dañu wax xam ne du ñu digal mukk loo xam ne lii dana indi tooxi doona parce que moom mi ngi maskaw jël na xaalisam def ko ci mbas mi te bañ nee tëj leen jàkk yi da ko tëj lu woon Daaru Musi dañ ko tëj màggalu Daaru Musi dañ ko reporté màggatu sëñ Abdou Lahat ñu reporté ko kon sëñ bi nañ ko déglu décision bu mu fi jël boobu décision dana nekk décision boo xam ne bii dina ko concordé wu ak le pouvoir temporel parce que le président Macky Sall ak xalif bi du ñu réeroo ci dara bu ngeen dégloo Aly Ngouille Ndiaye dégg ngeen ko le ministre Aly Ngouille Ndiaye bi muy wax affaire yi gars yi posé question bi li mu tontu Sénégalais yi def ñu sax attention xam nga dafa tontu bi ñu ko posé question mu ni ñun xalif général bi la ñuy déglu xalif généraux yi la ñuy waxal ça veut dire que ñoom yii gars yi di wax ci ay vidéo ak affaire yooyu intéressé wu leen sëñ bi la ñuy déglu te lu ñuy wax ak sëñ bi doon ci jubóog moom seet naka la ñuy encadrer loolu pour que mu nekk c'est ça la notion de responsabilité ca ñaari pouvoir yi noonu la ñu war a conjuguer bu fekkee ni ci biiru pouvoir lañ nekk bu ñu diggee ci mbiru taalibe nag man li ma leen di wax rek moo ci nekk taalibe ndigal waaw man damay déglu sëñ bi lu sëñ bi wax loolu lay def ca bari naa ci morom murit lu xalif bi wax la ñuy def waaw. kon ñu ngi am mbégte bànneex ci dalaloon ki nga xam ne rek mooy monsieur le ministre Thierno Lo ci émission bi nga xam ne mooy yaatal géew bi ni ñu koy faral di defee saa su ne lépp rek ngir yegg ko ñi nga xam ne ñooy askan wi ñu gën a xam ni autorités yi di jëmmale li nga xam ne rek mooy xarkanu ak taara li nga xam ne mooy réew mi di Sénégal ci fii ci biir réew mi ak sax si bitim réew kon ñu koy sant di ko gërëm